cererne asobek les anciens gloires kam tiono fe nda ñapi katé digna nda itam archive ka anone ambagi nge prophète ngorke xay ingar mek marfa foko sobi de champion fe e tokors yakarame xarf ke anone tewigit ka nokke anone illa jeu jeu aladi sen kontan sat fane kontan lo ay jega ma te fetame jega ma dayno parce que ke yobe e xol bi ñabu e yober to koy ga amé ma fut mo sat fana faq fit wax maga ma du bu ñal la xey sante a fop guide ma fop jokat na ñal e gi ma gi mo samé a jega je xew ka nga ne sat wé sax gën taxu bo ki wal ni tawal fu wagi fo dina la parce que bané fa naqal magay yoon da dina fa kan ni wagi ñax rek parce que am ñi waji la ay xwa ma jali xwa bo ti gouta gal sait nek rek wa do tamit ñaala dina yalla xey ab zan aljanna amin awas nit paqan kit na jegal nok fi mbolim wat sub kamaga amin no faax mo be sedna sallam e innam toy tamit wek alu di def mbute moy ke ke de len fop ndigilo e babu sorin alhaji usmanin abdou majidin ngol ke fop de len la kaga jigu e njom la waxtul me jumalay mais tan la amale gol le yakku rek len bouté yakku len di latay njom mais aussi re djuma ko yegul lay ahmoutine di kandel kala di def kala ne ten buguma lay toté do mam bo to was njom fula tim njom njom lay xom mi xattu mala yakku ya mu rofa ngay pri kina limay fop diga mo fula tim ko se fula tim njom parce que taw da rewé aje ka ulu wala ku bay sa and and bo def fa borom ino sere ka da njom ke la nga la sere ti njegu njom na ma la xaa ti njeg un nda jiga ti lande njom sere jiga te ko tam ko atanto yam hmm yam imba sa njom sere det ma fi njom no pal o sere an e atam bap an e ka ko mukla mi din ka ka tay du njegu xam xam njom ngol ke ndiki okin lo ne ba dam bap ni andik ma fi ke yi wak ñom la ne ki ndam ke mbagal duki wat na den ndiki okin no ka ñala den koy wat na den ndiki ndiki bro ko andal hmm yi ko no ande ka ga tef ke anuti koy ko ñom di kandel ka ke taxna bo was ni refe ko mba xal ba hay kam ngel ni ka ga jek nga sa xapisa yo ko dem mouf nga ma frando fo pohiro roko pantalon nya ja kam gel ni fecha wi ni ngel ni xapese ko mabeti wi ni xar bay kam gel nya ja ngel wato to mbige tout kam gel ni nek gaga njum njum yakko yo kaga kaga jege njum ye ma frère ko ma ji nga xata nga ma sa gan ro ngel sa dinum tom num toy eti mof njum mbir na ma frère al 24 une mbou degu njum bo na mbeta njum sa ofoge ki ni lay ki ñu xam ma def te gu no la de nandiki wa gal ngel na fu da bo ko mbay sa ko ani ma fu lam tay ko mbay ha to to fu dit kon tiaga ale di watrop yi fa di patu jagal yo njom ni yi mi mar fa bo sax atamal pak wagi watu ba su organisé ox wi ne kam gel ni imbas wi fa wi ne fa ba ko ba jeng nga de sax no am mo fa nga rek wi ne bu njom yi nda pe sa ma vraiment la o res bo kam gawlo ka ga jeng ge office o bu ga sax wi ne ko man dia ngi la fuda ngi lepp mu dam pour dem bodna yi ngi la fuda ni nda ju fa bo kam me kam gawlo o ko pam baka yekin gara yoro gigi me ka da jere yekin gara yoro gigi mo ne xote xote ar ko musu o dem bi refoy xala xal xarif xal gal bokam mu to ko gigi mo ay pa fu xuba den o gala bagas den est ce ka musu ka gara fi xam xam ko tin num tuyo gañ gañ jom tig no bulo to ga xé bugna bugel foko jeg ya fa tegin na xay fop nak to mbir o bugge somal mbir kaka suma ñapatin bu bëgg rek kaka taw on na ngal fi a o tan sele mo bay ngal xamale xamale petit kandef petit bugin fikin boy ñu andi wax fi an o ñu ñap ke seyon ta def ta dik ale dik yok na koy on xoxo fu yine o sel fa selal te petit ke ñu mo fa ñaan
bo andine wala parce que xuna ma dama ko lele ñom ki fañaki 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 hein o ñak ñak xam xam bi ñu bu ko bu ko lay ñom ki fañaki ki fañaki ki fañaki kon ki fañaki bu ñom kañ bu ngati wa ki fañaki waxatu bu ga jir ñoxten o par an wité ko andiro fi ni hein ñen fi ni namu lay tafadil namu fi tafadil mako petit gotique ey mbir war ya wadar war ya wadar wala djik fit ko ndafit fa tarfa kam gelna mais ba tarfa kam ni meki kidi lamam jabab jabab ne ci mayu nga tama ñu xam la demeki ani wal nga te nga am la sa te wetum xatel fa fit fe djego do fop ki kene wo fop ne fop ne hein njamal e commune e gare ñu xor yele ki ngi lay mark na ko non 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 fi kaga e njamal kam gel la te kanu hmm e di kan der ka tarfe njom ajiga jik amne kaga ti soxlo wu do dum fane njom yi teref teref o gim xoxof d'abord o gim xoxof d'abord gam musa fa gram bañ combat den fa reke na man eto ki nam teref ha ka fu ci combat um wa ha combat la teref ci combat um dina massacre ci massacre ci e inte valide in yum galaje te ajega sa fe la sili fe gen na me ke jof yo afien una sa fe la nyape le bo o mani ka fogi adna faga sa fe la ya khuyin ciowla le me mani bet jam le me sa fe fogi ñom ne to aga nga sa afa fa dami ha dungan sa fe la ka yon ki fa in ala habum o gime ke na ta ñum la gara apare ku gara na ko te ee ñomal ku gulol ngi la sax indi tabete imbe ci nga mi ngot xot ki xot kan fukki tar yok tikal yu fay ee na rek ko buma de nga mi imbe ci nga lu ngey no de du di xot ki te bi si tigal ya xadat li fukki ta kaxtu nga jima ku ñu becc na fukki ee sa fi la ñapeli jang bo set ma ba par ko mañ te ndam me sa fi la gara te xa mi wa fi ro te hakki lay mi ko sa fi la fi tous ñop fi tous ñom ne da fi tag dal ñom ne o ga mi jega fa modum mi ngan combat meke na dakaru ka tauna telefe ya ousmane amadou mi ngana mafuna ousmane raf mbir dafa jafou wala am khator me sa ousmane te modou amadou ma passe 4 secondes ni eh bo agelo nga legi fo men dod ni mi donte bo sa abou nga yox sax bu ngoy ntoko rogo andan ndaxal ndax tin secondes ni to mbir ni maraf ko ten fukum ayina fa fa ko biinu dal fa la mbir ni mar ayina fa fa ko tu yenu hein ka te refon ousmane ko mo ñu bu kitik ya bu ayina nga saxum ci mo xamdum service parce que gimi gamba gamba mo fa ci wagul ken tax ya ma dum nga mafuna les gens fa pa la misa roga yermin te ñun mako mirta ya ga ci wala duma ndop mbay sen ngoro simin tijab meu solo um tia ha me ite ino na biro fe ya ka pare anga je bi mi na tema na biro fa ling ma ko wad lay me do ko mbay tenam lay me ko mar bi dam on dakar to defe ma du mi ngal ma afrika dem i komba nu bi ti xamona me ke non dakar xey pour ma afrel to re ma du mi ngal ma afrika dem ya tela me aha me i tela ma taw lay me parce que bu nga bu wala ni ma du ma ka gogun parce que mi def ci wala ousmane wala mbirni eh pour la ni la ousmane waguma du mingal mbir kañu ci fawak na kañu mbir na kañu na nata hein yi ya ti ga ñaaji na o mbay sen wala gal xebli ma cheikh mari jo mama ni jong ya cheikh milan seles ter cheikh rahidin ci kalam ni di ma sama ousmane lundi fana ko ko bana ko sa ñaaji cheikh rahid na lay ne ka ga jikke ma du mingal ma ousmane fe di wax o ñaaja ko mala timam la xamati mo la nga mo taxara jikke ya nga mi bin noy ke charoy ti fadi nga subam ma asob ya ga to ko musa de mel def na kala ke la sene maraki de ngat no mag daga tul bin ya rabbi bana kama ga ndabi di sam boy jengol mo jang to hinte he ndo ko mes yang yo ma ko ta si yi nda on soni ka jin solo nga de gis ni wat kate te e mi ha si yi te jini ko mala musa am si yi on se xana ne dabi da ma al awadakil
mais sax té na afi dakinta té xana moti mako mamadou mingal té woni mé té wa fa ngén ko mé ko fulé mo fi pélé am do djabou président nda ma dou mingal xal ma fi mboy ni fa ko wagoun ké ma fa té galo ñom la ré é ma fa pour mo wagoun pour wi ni andi suma ko wagoun ka ta umma fa té hé té djeg ciow trop ngar mé ga indi ak tokol fa len tokol wala kangou ba jigal na fa ci jallig na tan ci amé ko amatin na fa yofa mo lo hayo lo tanuf ay me yof bi jenn na fa te xuma na amati beti ñet bi sidin na fa la gana gi du ko law na ko yoxuma ngan mom ba ko yoxuma sim ko ten kilo wi ngi mu trop son na fa la gano ye imbad ne imbad na bo gra yof bin na pala la ko la lang may ma mbapote wu imbad na binna imbad na bo commencé ba pax la min singan le men taxa sou te sou na fa le te sou ni ki e parle be tak be tuara mo chou na fa le e te tan na fa le ki jankal kan wal bosto ya le isa je president ro yimi alors ka fa na fa le ha le bicho khafiya ki na hein na fa le na ngal la bu dangam non do ah mi kha ko noy ke mom ngi ma jiram na fa le ngi matu na fa le ngi matu hmm e de nga ne ko te mom men na fa le yo la min eh na fi fagnou gi da dukhal na do ngi Allah te ni dungul eh de lam la li man na fali khumangan eh na fali tokal khumangan ma yeen kilo mo ko wasilo balane xol ma fo ga wadu il ka fo xam eh na fali ma fi kamina ma fi ken gi miam mina ko ma do mi yento xol ma fi tan barat ker fi laqas ko ndet kesso yi kesso ko mo xadi ma den ton ma fi xey izanji pela e ma mennam te la ma do mi ngano ga dam so la do dam kela mi nga inga da yo bokku me fa yo ngatu mi le tim ngel la pour fat ma gay fa ci fa li ma nga dem kende da bi jiram le tera bi jamme kela ma ko ki mafta wi ni ka kan fi ka wala nga mafta xale na fat may xala tay ci fa le mi ki dami da fi fat tan ko ne ko zenu mi ko zenu am ki fi kal ka ko zenu am to ka kan fi ka ngel na parce que ya ki kela bi saxam c'est def ma fin pour Ousmane ande guide ma sat fa ne par le jokat na njal to ko tan den guid ma tamit xone te warul emission fe rek def mo war ka sengor ndem so mbax bi ko yo tamit def da koy ki na fon ka mayo mo war ka sengor aha e jere ko katwa ko ni rahama to tur koy ka bet taxam tik comme ki ne kek rek araf da ci reporto yegi aso gala motel khalat khala wal musa chor inna yir telephone té la mitam gënë même jamagën té dabi la ministre ya gaala lay më jor est ce que tiba ko jik est ce que më ci mbomban té la më xaa jafagne expliquer nangam nangam xan gal biñ naté gal biñ na ci fa ci gal biñ na xalé mo ay mbaxtan yi net bomi dal mo ko xoy on expliquer in lay më no andaye sa té fa té la më fop mi resou tout ah c'est ou na fi ké mi resou parce que jar na mo té e wi ni an warfan parce que wi ni an jiram e wi tan dakal na rek an warfan dal koy xan wi nawi tan ko nga am et an warfan e ala mi kaga bugu e na dimbal am la tuti jek e na ga ciow na gar ko fi me lay me ciow din bes me njul anga bo bes walam toyit dal en julina ye garma bo lo ndifla indam ina ci gouta jek ngulok ten ciow e imujum banin bo lo ndifane xaye lundi fay sa grandu fak motam ko it parce que nga sa tay jaxaso bi dari jaxaso mo la seni me sa daf wala la nga xay def ka xal emission wasil bi net wal yalla dugal tamit del lay emission fe nam sa daf feto ne ko ni prof do mbin mege te nya ko je groupe ma fen quoi ka taw bo lay man sa sala ne ngal yo e yalla bi sonike sa def do beso ni def nawle ni téléphone fop mec bo tiaroy yeey ni defat na xam diko ke tigi yang haydul wa tial do la to khalifa len bi fi amé ko di jabina day ke ñamine bo mbana kata